jeux du monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof. Pour augmenter vos connaissances, n'oubliez pas d'abonner les formations avec NDI Créateur. Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun. Et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné, bu fekkee ne aussi am na loo wax nga def ko si commentaire yi. Bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole, pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen am yoo xamante ni daan leen mën a dimbale. Et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi li ko tax a jóg du leen lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom. Donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yomale ko fii et ñu commencé les choses sérieuses. Merci. Bonjour tout le monde, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi nga ànd ak ñoom di rafetlu bu baax a baax seen abonnement yi ak am yi yëpp ñoo gis lépp mooy nice macha allah. Donc tey dañuy continuer ak vidéo bi ñu defoon keroog Illustrator. Donc plan bi dañuy importer tey ñu daal di koy def modélisation ak plan 3D. Donc pour vidéo bañ a gudd dañuy continuer. ñu leen di fàttali aussi bu fekkee ne abonné ko bul fàtte abonné di like vidéo yi di partager aussi ak seen yeneen xarit yi nga xamante ne nii ba soxla nañu vidéo yi en fait. Ok donc waxoon nañu ne Illustrator 8 ngeen koy enregistré wala na leen lu ñu koy enregistré pare. Donc dañuy ñëw fichier ñu def ouvrir après ñu importer format Adobe Illustrator bi ñu def ouvrir après ñu jël format Adobe Illustrator bi. Ok bu ñu ñëwee ñu jël suñu format tuto plan bi après ñu def ouvrir bu ñu defee ouvrir après da nga gis ne fenêtre bi moom mooy tijjeeku. Après dafay nekk facteur d'échelle bi 1 géométrie et tout ça connecter les splines après nga def ok nga coché ko après nga def ok bu fekkee coché wul ko mais yaakaar naa par défaut day coché ko. Léegi da nga gis ne plan bi ñëw na plan bi moo nekk nii léegi dañu koy sélectionné bu ñuy sélectionné plan bi ba pare da nga jël outil rotation boo jëlee outil rotation nga def rotation ko ba mu taxaw comme normal comme suñu plan bi nii la meloon yaakaar naa nii la war a nekk comme normal bi waaw ndaxte porte entrée moo nekkoon nii et tout ça. Donc ñu jël outil sélection bu ñu defee rotation pare ñu jël outil sélection donc la moo si des mooy extrusion yi affaire yooyu noonu. Léegi pour ce faire da ngay ñëw fii calque yëpp mi ngi fii nii da ngay ñëw nga def clic droit boo defee clic droit si calque boobu noonu si tuto bi après da ngay ñëw fii ngay def dégrouper les objets raccourci majuscule plus G da ngay def dégrouper après boo dégrouper objets yi yaa ngi gis da ngay am bu nekk à part tracé 1 et tous les tracés bu si nekk da ngay am à part. Donc nu ñuy def da ngay créer des extrusion bu si nekk da nga koy defar extrusion. Pour ce faire da ngay ñëw fii nii si phase de subdivision boo defee clic nga gis extrusion après da nga jël extrusion da ngay jël bu si nekk 1 par 1 léegi da ngay jël tracé 1 nga dugal ko extrusion faites attention bu fekkee dafa def ni flèche bi en bas bi côté droite côté gauche bi lii dugul quoi bu fekkee dafa def ni mu wane la mi ngi si biir. Ok da ngeen def attention au lieu que ngay déplacer yaakaar ne yéen a ngi dugal fekk dugal ngeen ko da ngeen ñëw ngeen dugal ko si après dugal nga ko si ni yaa ngi gis am nañ benn extrusion léegi da ngay ñëw nga cliquer si extrusion bi pour am réglage bi. Vous voyez doo cliquer si tracé mais da ngay cliquer si extrusion. Léegi soo cliquer si extrusion da ngay am réglage yi nii
léegi réglage yi nii fii moom moo lay permettre nga mën a am ko nga mën a am sa auto bu nice léegi fii dañ koy def zéro bu ñu defee boobu zéro après day dindi kii bi quoi après bu ñu defee boobu zéro pare bii mën nañoo xool leen neex ndax boobu mooy nekk auto bi mooy nekk guddaayu kii bi léegi bi exemple tey bu nga defee 30 pas 330 après boo defee boobu 30 da ngay gis ne yaa ngi gis da ngay am benn comme genre extrusion comme genre boobu noonu mën nañ ko yokk ba combien ba 40 bu ñu neexee ba 40 vous voyez ba 40 ba 40 vous voyez après ñu pare boobu noonu dañuy créé waat beneen outil extrusion encore da ngeen créé waat beneen extrusion après da ngay jël tracé numéro 2 bi tracé 2 nga dugal ko extrusion 40 la woon nga dugal ko extrusion après nga jëlaat bi yaa ngi gis après da ngay ñëw nga cliqué waat ci extrusion bi nga dindi 20 bi bu fekkee ne zéro moo fi nekk nga bàyyi ko noonu bu fekkee zéro nekk fi nga dindi ko après bii nga lii ko moom mooy nekk auteur bi nga dindi ko nga di koy def exemple 20 nga def ko 40 nga def ko 40 après ya da nga gis ne am nañ deuxième kii bi après nga ñëwaat nga jël extrusion encore passe par décision contrôle Z nga jël extrusion passe par subdivision contrôle Z et en plus def leen trop attention ndaxte bu fekkee da ngaa tëb benn kii rek tracé après da nga indi problème wala da ngaa modifier benn modification si début bi erreur da ngay am yeneen problème nga daal di jël tracé 3 fi leen toll tracé 3 nga daal koy def si extrusion 2 te en plus da leen def attention bañ a def ñaari extrusion yi si benn kii bi mën la indi aussi problème après nga ñëw nga cliquer si extrusion 2 bi nga def la même chose nga dindi lii bi nga def ko 0 bàyyi ko 0 après bii 40 la ñu waxoon nga def ko 40 vous voyez après am nga boobu noonu léegi nga daal di ñëwaat nga créer beneen extrusion encore suivant de subdivision extrusion ñu daal di jël 4 ñu daal di koy dugal foofu ñu daal di koy dugal ci extrusion non pas ça contrôle Z contrôle Z je vais voir ñu jël bi 4 ñu xool bu ñu dugalee extrusion 4 yaa ngi gis contrôle Z vous voyez bu fekkee da nga bëgg a def ñaari outil extrusion day remplacer c'est ça léegi quoi doo leen def comme noonu léegi da ngay dindi fi contrôle Z pot bi damaa jumoon waruñoo jël pot mais extrusion lañu war a jël contrôle Z encore extrusion 2 tracé 2 donc tracé 3 lañu war a jël tracé 3 ñu def ko 40 vous voyez après nga créé waat beneen extrusion nga di jël tracé 4 nga di koy dugal ci biir extrusion tracé 4 nga dugg biir extrusion après nga di jël extrusion nga changé ko paramètres yi nga def 0 après nga def fii 40 des fois nga ñëw bëgg bind fii ne muy bañ bu ko defee da ngay dindi yëpp da ngay dindi ko da ngay koy décoché quoi da ngay décoché bii nga ñëwaat fii nga daal di koy jëlaat dana ñëw incha allah ok nga daal di ñëwaat nga jël même chose même procédure ba baa muy jeex
extrusion nga jël set nga daa koy dugal si biir nga jëlaat bi nga dindi lii nga def ko 0 après nga dindi bi nga def ko 40 nga def ko 40 bi 1 bi 10 dégg nga dinañ ko bàyyi xel en fait bi 1 bi 10 après nga jëlaat même chose extrusion 7 lañ yemoon ñu jël 8 boo yéegee boo defee nii téye ko dina yéeg ba foofu nga di bàyyi mu nekk extrusion nga di sélectionner extrusion après nga dindiwaat encore nga dindiwaat 0 bi nga def fii nii 40 nga def fii 40 vous voyez après nga defaat même chose c'est pas trop compliqué mais bu tracé yi bëree moo tax ma leen tracé yi nu ngeen ko mën a wàññee rek danañ ko wàññee noonu bu tracé yi bëree day gën a yàgg après nga jël extrusion nga dugal ko ci biir nga jël sélectionné extrusion nga dindi waat encore 20 bi nga def fii nii 40 vous voyez li yàlla wax sànq comme ça des fois nga ñëw nga cliquer fii mu bañ yaa ngi gis nga cliquer fii mu doog a nangu vous voyez da leen bàyyi xel yooyu noonu léegi nga ñëwaat nga jëlaat extrusion contrôle Z encore des fois nga ñëw après nga jël plan 10 17 des na 7 encore nga jël extrusion nga di koy dugal ci biir après nga del extrusion bi nga di jël fii nga def ko 0 pour mu bañ a weng quoi mu bañ a weng bii boo ko defee 0 du weng quoi day jub après nga def fii 40 sinon boo bàyyee 0 boo bàyyee si libi dafay weng ok après nga daal di ñëwaat nga créer beneen extrusion encore après nga jël tracé 11 après dañ la woon nu ñu defee vidéo bi enregistrement vidéo bu fekkee naa bëgg def enregistrement vidéo pour yéen teede yi nga xamante ni dañ ko enregistré format vidéo en plus ngeen fàtte nu ñu defee format vidéo yi defoon nañ ko ci vidéo yi njëkk yi nag amuñ obligation pour def ko mënoon ngeen dem ngeen suivre vidéo yi noonu mais comme que mën nañ ko boole fii mën nañ ko def vous voyez ce que je disais tout à l'heure bu fekkee da ngaa ñëw nga cliquer fii des fois dafay bañ dañ leen di bàyyi xel yooyu noonu ok après nga ñëwaat nga jël outil extrusion encore nga daal di ñëw nga jël tracé 12 nga yéeg ba fii mën nga ko dugal ci biir après bu duggee ci biir nga ñëw extrusion nga def 20 nga dindi bii nga def ko 40 vous voyez ce que ça donne après mën nga ñëwaat nga créé waat beneen outil extrusion après nga créé waat nga jël tracé numéro 13 nga yéeg boo yéegee ba ci kaw après extrusion 12 fu leen toll nga di koy dugal ci biir extrusion 12 nga sélectionné extrusion 12 après fii nga def ko 0 après bii mën ko def 40 mën ko def 40 vous voyez après nga ñëwaat nga créer extrusion encore beneen outil extrusion après nga jël 14 bàyyi kër ga quoi après nga jël 14
kaala appareil vide ay nga jël tracé bi nga doo ko ci biir extrusion dugg na ci biir après nga créer extrusion après 0 nga def fi 40 nga def fi 40 vous voyez am na ñibbi léegi la moo ci des léegi 3 yi moom moo ci des nga ñëwaat la même chose nga def extrusion nga jël tracé numéro 15 nga yéegal ko ba fii nga dugal ci biir après nga jël extrusion nga defaat la même chose fii sax nombre yi bu tolloowul rek affaire yi du tolloo quoi du tolloo ok nga di wàccaat mu des ñaata deux tracés après nga jël la extrusion encore nga def extrusion bi nga dugal foofu noonu après nga jël bi nga def bi 0 et bi 40 vous voyez bi 40 après benn tracé moom moo ciy des moom mooy tracé bi ci digg bi ok mooy tracé 17 léegi da ngay ñëwaat nga jëlaat extrusion pour terminer extrusion après nga jël tracé bi moom moo ci des tracé 17 nga cliquer tracé 17 après nga glisser ci kaw di mu apparaître nga di jël ko dugal ko ci biir tracé léegi ok après da ngay dindi bi nga def ko 0 nga def bi 40 vous voyez am nga plan bi mat na en 3D plan bi mat na en 3D yaa ngi gis li ma gisoon lu ma doon wax sànq porte entrée moo nekk nii après porte entrée bi boo ñëwee fii da nga gis salon bi mooy nekk nii porte entrée salon bi moom mooy nekk nii attends je vous montre comme ça oui porte entrée salon bi mooy nekk nii après porte arrière salon bi mooy nekk nii patio bi moo nekk nii waaye patio bi moo nekk nii léegi wàññ moo nekk nii toilette moom moo nekk nii léegi bu ma ñëwoon fii nii dañoo waxoon ne chambre moom moo nekk fii chambre moo nekk nii après chambre bi moom moo nekk nii léegi toilette bi chambre bi toilette am moo nekk nii et chambre bi toilette am moo nekk nii donc loolu la indi loon tey dañ leen wan aussi comme nu ñuy defee rendu vidéo bi donc pour ce faire dañuy bàyyi ñu animé benn affaire bu ndaw benn animation bu ndaw ma xool lu ñu war a animé exemple tey ñu animé ñu teg benn image clé exemple nii image clé après ñu déplacer image clé bi ñu xool après ñu def ñu xool bu ñu jëlee outil rotation ñu sélectionné plan bi yëpp nañ leen wan comme ngeen groupé waat ko da ngay cliquer da ngay sélectionné yëpp sélectionné un bi nga cliquer sur shift après nga sélectionné dernière bi dana sélectionné lépp nga def clic droit après da nga koy groupé waat mooy alt plus G groupé na ko après lépp moo nekk nii donc mën nañu teg ci image clé bi léegi ñu ne ko da ngay def rotation ak outil rotation ñu ne ko da ngay def benn genre rotation comme nii exemple pour wan leen la quoi wan leen ni ñu teg beneen image clé pour wan leen ni ñu defee rendu vidéo bi rek moom moo tax quoi donc bu ñu defee kii bi animation bi ça ne marche pas teguñu woon image clé premièrement bi lu moo tax teguñu woon image clé premièrement donc di suivre image clé bi ñu daal di ñëw fii ñu teg première image clé donc bu ñu tegee benn image clé fii teg nañ image clé fii après ñu daal di déplacé ko ba fii exemple la ñu ne ko da ngay def rotation comme genre nii après ñu teg beneen image clé après da nga gis ne am nañ benn animation comme genre animation bi donc ma bëgg a enregistrer format vidéo c'est simple da nga ñëw paramètre de rendu boo dee paramètre de rendu nga cliquer foofu noonu après fenêtre bi dana tijjeeku da ngay ñëw aussi premièrement da nga ñëw sortie pixel waaw bàyyi foofu noonu par pouce carré image courante nga def ko toutes les images image courante toutes les images après bi 100 après bi c'est full
nga ñëw multipassager boo ñëwee multipassager amul réglage da nga ñëw enregistrer d'abord enregistrer boo ñëwee enregistrer fii TIFF moo fi nekk da nga koy changer bu fekkee JPEG nga bëgg a enregistrer plan bi nga def ko JPEG bu dee format vidéo nga def ko MP4 MP4 après yow da ngay ñëw multi anti aliasing boo ñëwee anti aliasing géométrie nga def ko au mieux image fixe nga def ko animation boo ko defee animation après jeex na da ngay génn soo génnee da ngay cliquer si digg bi moom mooy lan rendu dans le visualiseur nga cliquer foofu noonu mu daal lay laaj nga wax ko oui après nga continuer mu defa vite fait mu daal lay defal rendu bi yaa ngi gis 90 images par seconde mooy frame yi après espace bii nii moom ngay def sa cadrage foo bëgg mu rendre la foofu noonu léegi mën nga yokk cadre bi bu ko génnee animation bi du génn foofu noonu bu amee benn objet bu génn cadre bi objet bu du génn si animation vidéo bi donc yow cadre bi da nga koy defar de telle sorte que ne sa vidéo day nekk si biir cadre bi après soo defaree kii ba pare boo defaree vidéo bi boo koy lancé nii mën nga ñëw fichier en attendant nga enregistré suuf fii yaa ngi gis image day waa da ngay ñëw fekk mu dañ da ngay ñëw fii image fixe nga ko defar animation après MP4 bàyyi ko noonu après nga def ok boo defee ok nga wax ko fan nga koy enregistré boo defee ok nga wax ko fan nga koy enregistré ak noo ko bëgg a enregistré tuto plan AI plan 3D tuto plan 3D après nga def enregistré léegi boo defee enregistré nii après mën ngaa bàyyi ko muy def lancé bi nga dem dox say boo ko enregistré nii pare mën nga ko bàyyi bu fekkee enregistrement bi dox na ba egsi rek après directement boo demee sa foofu noonu da nga ko fekk mën nga kaa def muy lancé rendu nga enregistré après nga dem dox say soxla donc yow aussi ngeen bàyyi xel du fichier bi mais fichier bii nii la donc loolu leen indiloon tey ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi nga ànd ak ñun di wax aussi bu fekkee ne abonné goo bul fàtte abonné di like vidéo yi di commenter aussi pour mën ñu yokk doole ma ngi sa def ay lumière nag ay lumière lépp lu la neex mais li moo nekkoon na tuto l'essentiel bi ok merci